أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi wala muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm dellusi nañ ci kàttanu yàlla waaye dellusi nañ ci baaxug yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a àndee ci biir weeru koor gi mbokk yi tey mooy nekk sunu ñaar fukkeelu daje ak benn beeg benn ci la ñuy jeexale saar wii di suuratul anbiya yi saaru yonent yi ñu ngi taxawoon ci téeméeréelu aaya ak ñeent tey ñuy doore ci téeméeréelu aaya ak juróom gannaaw a'uudu billahi min asheytaani rajim yàlla nee na wala xadd katab naa bind nañu fi zabuuri ca zabuur waaw zabuur téere la ba borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu joxoon yonent yàlla daawud yàlla nee na lii laa ca bind waaye loola min bax di dëkkëri gannaaw bañ ko bindee ca téere bu mag ba borom jalaal nee na aw jalaalay ni nee na lawxul mahfuus la ci jublu lii la ca bindoon nee na nal arda naka suuf si yarisuhaa dana ko donn ibaadiya saalixuun sunu jaam yu baax yi waaw jaam yu baax yi nee na ñu baax ñi ñooy donn suuf si loolu nag ba tey mufassiruun yi nee na al arda fii aljanna la maanaam yàlla ni ajjana daal ñu baax ñi ñoo jëm ajjana waaw innal abraara la fi naimin wóor na de yàlla nee na ñu baax ñi ñoo ñaay doon aljanna ñoo ñaay dugg ajjana ci alquran waaw yàlla neen loolu laa bindoon ca lawhul mahfuus moom laa toxalit dugal ko ca dabuur xamale ni jaam ñu baax ñi ñooy dugg ajjana yàlla nag ni inna fi haada nees di def ba dugg ajjana nees di def ba baax yàlla ni inna fi haada naka nekk na ci lii muy alxuraan ji la balaaxan ak jotuwaay li xaw min abidin ñeen nit ña nga xam ne way jaamu lañ yàlla nee na ku bëgg a jaamu yàlla man ngaa jaare ci alxuraan ji ba dugg ajjana alxuraan nee na mi yoon yu la mën a dugal aljanna yoon yoo xam ne boo ca jaaree danga dem ajjana yàlla ni wama arsalnaaka yow muhammad de yónniw ma la sallallahu alayhi wa sallam illaa rahmatan ludul nga nekk yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yi im saa sallam yàlla ni ko yow daal yow yaay jëmmi yërmande ci biir nit ñi moo tax boo nekkee ci seen biir yërmande nekk ci ñoom waaw nga jóge fa ñuy jéggalu yërmande jay ñëw yàlla ne wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yebaluma la de lu dul nga nekk yërmande ñeel mbindeef yi yàlla ni yeneen saa salaam xul neel innama yuha ilayya naka li ñu ma wax mooy lan mooy annama ilahukum naka seen yàlla ji ilahun wahidun jenn yàlla la yëfari dañoo dëgër bopp bés bu nekk ñu yett lu bees ni yàllaa ngi waaw tegale ay yàlla di leen jaamu yéen saa salaam yàlla ni ko yow daal waxal li ma la wax loo rek te loolooy am mooy xamal leen ni daal en tout cas ak lu mën a xew jenn yàlla lañ am waaw te yàlla jooju nag mën a xul innama yuuxa xul neel innama yuuxa xamal ni wax yu nan ilayya jëme ci man mooy annama ilahukum naka seen yàlla daal ilahun yàlla la waahidun juy jenn waa kon fahal antum muslimun moo ndax da ngeen dul wommatu ndax da ngeen dul gëm ni yàlla moom mooy yàlla ñëpp àndandoo rek gëm ni yàlla ji mooy yàlla yàlla nee na loolee leen war de ñëpp war a wëlbatiku rek ni yàlla yawa mooma de yàlla nag ni fa in tawallaw boo dee dañoo bañ dañoo fetteerul dañoo dëddu faxul neel aadantukum maanaam dig naa leen ab xare
boo xam ne ala sawa in dat ba ñoo ca yem de waaw nee na daal boo wootee woo ñu bañ ni leen ab xare ngi ci seen kanam xare booba nag buñ la laajee kañ la nee leen yaa ñoom yéen a ca yem mu xare ba bisu yamal xiyaam lay doon bis ba borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu di fay képp ku doon def lu baax lam doon def lu baaxam waaye képp ku doon def lu bon it te yéefar yi ca la ñuy bokk ñu leen di fay loola mooy xare ba yàlla ni ko nag ni leen bisu xare boobu mi ngi ñëw buñ la sonalee ci kañ la nag ni leen yéen a ci yem waaw yéen saa salaam ne amul ban bis mooy doon bés pénc ok yàlla da ko nëbb ñëpp la ko yàlla nëbb waaw bu ko kenn xamoon waxee na ko bu yàgg yàlla ne fa in tawalaw faqul bu ñu dëddoo lànk faxul neel aadantukum ala sawaa'in dig naa leen xare boo xamante ni dañuy yam ca dat ba wa in adri a xaribun am baidun ma tuadun yàlla nee na wa in adri ñu ne maam lam ci namm mo man de xawma wa in adri boo demee ca jalaala ni da cay yokk ak ma wa in adri ni xamuma wa in adri waaw wa in adri maanaam xamuma a qaribun ndax jege na am baidun wala sore na maa tuadun liñ leen di dig dat boobu nga xam ni ci lañ leen war a duma yonent bi saa salaam ne ni leen man de xawma kañ la mën naa nekk suba mën naa fekk ni des na ay at waaye daal xawma man kañ la waaw waaye ka ko xam moom kenn la te waxewu ko mooy yàlla jalla jalaaluhu adda kamaaluhu waaw xaaj Ibrahima Sakho daan na ko wax de dafa xam lu bari te noppi nee na boroom kër gi yow tabaskiyam di raay rek te fekk tabaski waa ngi koy fekk barzaq wala ki tànn jiwam ba mu rafet nee na mu teg di xaar mu taw te fekk nawet ma ngi koy fekk barzaq yàlla du ni kenn dara ndax mënoon na laa ni nii tee ngaa def nii waaye du la ko wax de danaan tekk rek bàyyi la moo tax ni innahu naka moom borom bi yaalamu ko xam laal jahra lu kawe minal xawli la ñuy wax ca kaw minal xawli ci ay wax wa yaalamu te it xam na maa taktumuun la ngeen di nëbbu yàlla xam na la ñuy wax ca kaw xam na la ñuy wax ndànk yàlla xam na lépp wa in adri ba tey xawma de laallahu mbestee loolu mooy mën naa am loolu bu ñëwee fitnatun doon seen fitna nee na bis boobu bu ñëwee mën naa am yéen mooy seen fitna muy fitna lakum ñeel leen wa mataaun wala yóbbal maanaam mu nekk ab yóbbal ilaa xiin ba jamono wala boog da ngeen di nekk ci leneen waaw da ngeen di nekk ci fitna muy dafay naqari ci yéen wala dafay neex ci yéen ba keroog muy soob borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu qaala mu ni moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na rabbi yàlla yéen saa sallam dafa wax ba tàyyi lu mu wax rek gaa yi weddi gëm leen ñu bañ a gëm mu ni yàlla ñii atteel sama digganteeg ñoom cey moo tax xaala nee na moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbi yow sama borom uxkum atteel bil xaq ci dëgg waaw ñii nga xam ne lu ma wax ñu weddi ko waaye doxal sama digganteeg ñoom léegi nag yow kese nag laa wóoloo loolu moom teg naa ko ci sa loxo wa rabbuna rahmaanu wa rabbuna sunu borom yàlla nee na rahmaanu mooy yàlla almustaanu mooy ka ñuy dimbandikoo amma tasifun walif li ngeen di melal yi ngeen di wax ak yi ngeen di teg yëpp teguwul ka tegu mooy borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu mbokk yi ñu ngi ci suuratul anbiyaa yi saar wa jeex na téeméereelu aaya ak fukk ak ñaar téeméereelu aaya ak fukk ak ñaar yal na yàlla defal ñu dégg ak topp wàcce barkeb alquran ci sunu kaw ak seen kaw ci barke weeru koor gi barke bisub laylatul qadri ndax tey jii ñuy waxe di ajjuma ji borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu jël laylatul qadr daxañ ko nëbbu ko ci biir weeru koor ñu koy làmbatu ca guddi yu tool ya am na ñoo xam ne guddi gii ñuy waxante guddi ajjuma gii jëm samedi
ci lañ koy màggal muy ñi nga xam ne moom dafa mel ni ñoo jëkkoon a waaw ñi jëkkoon a tey mooy seen ñaar fukki fan ak juróom-benn di ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar kon ci barke Laylatul Qadr yàlla nañu yàlla boole defal ak nangu mboolem luy barkeb alquran ak i xéewalam yàlla nañu ko yàlla boole sotti kon dañuy yëkkati foofu jotaay bi incha allah ba ëllëg ñu ñëw dugg ak yéen nag ci suuratul hajji lépp lu ci leer jàpp nga bu yàlla mbaa xam la lu ci lëndam di gàtt xam-xam ñàkk fasaha ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aoudu billahi min asheytaani rajim mbokk yi tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci suratul anbiya yi aaya 105 maanaam téeméeréelu aaya ak juróom yàlla nee na wala xad katab naa bind nañ fi sabuuri ci dabuur muy téere biñ joxoon yonent yàlla daawud min bax di décri gannaaw ba ñu bindee lii ca lawxul mahfuud ni annal arda naka suuf buñ ne suuf ñu ne ajjana lañ ci namm demal ca jalaalay ni mu ne annal arda naka aljana yarisuhaa dana ko donn ibaadiya sama jaam ña saalixuuna yu baax yi yiw yi yàlla nee na te inna fi haada naka ni nekk na ci alquran ji la balaaxan lu jottali li xaw min ñeel aw nit aabidiina ñey jaamu yàlla nee na ku bëgg a jaamu yàlla ba dem àjjana daal nee na jàppal ci alquran mii da nga ci jaare ba dem àjjana yàlla ni wama arsalnaaka yónniw ma la yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam illaa rahmatan lu dul nga nekk di yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yi yàlla ni yonent saa sallam qul wax ji bari na ci yëfër yi waaye xul neel innama yuha naka ni wax yu nan ilayya ci man annama ilahukum ni naka seen yàlla yi yàlla ji nga xam ne yéen a ngi leen di jaamu ilahun yàlla la waahidun ji jenn kooka rek la de te mooy kenn mooy borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu kon fa hal antum muslimun moo ndax yéen da ngeen dul wommatu gëm waay fa in tawallaw yàlla nee na bu ñu dëddoo nag fa qul nee leen aadantukum man de dig naa leen ab xare boo xam ne ala sawa in way yam lañu ca dat ba xaw ma kañ la xamu leen kañ la muy bisu yowmal xiyaam yàlla ni wa in adari nee leen ne waxal yéefar yi lii wa in adari nee leen xëmma aqaribun xaw ma xaribun ndax dafa jege am baidun wala dafa sori maatuwaaduna leen dig ñu bisu yowmal xiyaam boobu xaw ma kañ la xaw ma suba la xaw ma des na ay at innahu naka borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu mooy ka xam de moo tax mu ne yaalam moo xam aljahra la ñuy wax ca kaw minal xawli ciy wax la ñuy biral wa yaalamu te moo xamit maa taktumuuna la ñuy nëbb ba léegi way naa dëri man xaw ma laallahu man naa am fitnatun lakum bu ñëwee muy seen fitna wa mataaon dola di doon seenub yóbbal ilaa xiin ba jamono ja neex sunu borom jalla jalaaluhu adda kamaaluhu yam saa salaam wax moo tax mu ne xaala mu ni moom yonent bi salawaatullaahi salaamu alayhi ni rabbi yow sama borom uxkum atteel bil xaq ci dëgg sama digganteeg ñii atte ko wa rabbuna arrahman wa rabbuna sunu borom arrahmanu moom mi nga xam ne moom mooy arrahman di yàlla almustahaanu moom la ñuy dimbandikoo ci moom ala ma tasifuun wolif li nga xamante ni ñu ngi koy melal ñoom yéefar ya lépp di ay nar mbokk yi ñu ngi ci suuratul anbiya ca aaya ba mujj di téeméeri lu aaya ak fukk ak ñaar yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu